maam Cerno Birahim ba mu ñëw ni ko sa rakk jii di sëñ Masamba na ko ni ko yàlla gërëm na la rasulullah yi gërëm na la waaye alxuraan yi gërëm na waaye samay xasida yi gërëm na ko ëllëg yom na xiyaam mboolem nit am ci sëñ Masamba la ko am moo tax xasida moom bu ñu koy tudd rek ci sëñ Masamba la xol yëpp war a def ndax sëriñ bi wax ni xasida de moom jëmul sax ngay wéet wala ngay xalaat wala ngay def leneen tuwashilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wala abxaaka maana bi max naan samay xasida day àggale ak jaamukatu yàlla ci yàlla ci lu dul wéet ba ngay xalaat la ci gën a ne mu ni kitaabati faaqat suyuuxat tarbiya wa kulla xayrin suyuuxat talxiya mu ni max naan samay xasida gën a kawe sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya sëñ Tuubaa day wax ni samay xasida gën a kawe sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya waaye sëriñ Tuubaa mus naa laaj kenn ci mag ñi ne leen est-ce que xam nga xasida nu mu gën a kawee sëriñu tarbiya benn mag ni ko déedéet sëñ Tuubaa ni ko de sëriñu tarbiya de da lay diggal di la tere boo jëfee jëriñu boo jëfee doo jëriñu waaye samay xasida yii de duñu la diggal duñu la tere boo jëfee ñu lay jëriñ ñu def ci ak yar ak tarbiya moo tax sëriñ Tuubaa wax ni tawaalifa saadaati ujawidu naasixan li wajhi